jaamu yalla def lu baax def lu baax sori lu bon sori lu bon sori len bokale yit sori len ngeen bokale yit ñi def ay ñaan ñi def ñaan nañu moytu lahlan nañu moytu nañu moytu Ndiabaraan Ndiabaraan di yef de neena li yef de may wax de serigne bi da fay wax ne dem boné li moy mujju diw dem boné li moy mujju diw ni rawu tak de ñu ko ci njang ni rawu tak gis ko ci njang de lahlan lahlan ma dem ba gis neena serigne bo dem ba gis borom borom ferenk lay ci deram ñu dess kurosa be ñu dess kurosa ñu dugal ko ci safara ñu dugal ko ci safara xaw ko choy ci xaw tur ñu ne ki day fi moy mu jëm fi moy mu jëm ma ci sitam neena mu ci sitam dem ko Ndiabaraan day ko Ndiabaraan reeni reeni di jaan ñu ñu kuk sungof si di safat di safat ñu ne ki de ñu ne ki day fi moy besam bo bes pench bo bes pench wax nak wax nak njangna ci bara du gis na de ñu gis na de dem bo yalla ne li moy mujju dem bo yalla won na ne li moy mujju diw dama bok nak ci dafa bok kuy def li kuy def li nga xam li ngay def nga xam li ngay def yalla de neena yalla day fofol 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 won xaram yi neena xaram yi ngay dem di touru ngay dem di touru yalla de jibril de mo wax bu ko gudd aljuma neena jibril la ko wax bu dik aljuma waxal sa mbok sereer yi neena waxal sa mbok sereer yi bu ñu tourati dugub yi bu ñu tourati dugub yi ku koy tour neena ku koy tour bakkar ngay def bakkar ngay def ku nangu nak ñew neena ku nango ñew nga ñaanal ko nga ñaanal ko wax ma lima koy ñaan wax ko lim koy ñaan defena ñëla bobo tay doomu sérel doomu sérel ñu ci gem ci gem tuura tuñu tuura tuñu kon yalla yalla def jam kon yalla yalla def jam ñu bara nak dañu tontu ne na señ bara dañu tontu ne day tontu ne jam xol la jam xol la ci ibra def ne ci ibra def ne rabbi simulay jam